mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu te mooy Shabiba TV di télé bi ngeen taamu di ko wéttali ko Shabiba TV nag comme ni ko slogan waxee mooy yeewu te yeete mbokk yeewu te yeete nag dafay daal di laal facette yu baree bari ngeen nekk ak seen mbokk Ndiouga Mbengue ni ngeen daan jàkkaarloo ak moom mu indil leen émission bi mu tuddee xamle njariñ lu laal fu bari ñu ci dalal nag boroomi xam-xam. ñuy wax ci diine wax ci wàllum njàng wax ci wàllum paj wax ci yeneen ak yeneen yoo xam ne dana jural nit ki njariñ nga xam ne dana mën a dund ci àdduna bi dund goo xam ne dana ànd ak xel mu dal ci loolu nag mbokk yi la ñu dalale tey ji kilifa goo xam ni bu ngeen ko gisee ci suñu écran da ngeen xam ni kii de macha allah ku am solo la ndax li muy doxal ci réew mi ñëpp a ko soxla kooku mooy kan mooy El Hadji Ndiaga Seck ñu xam ko nag ci télévision yu mag ñi fu ci mel ni TFM mu fay def émission bu am solo ci njëlbéen ñu ko ci ndokkeel muy seen émission aljuma boobu nga xam ni mi ngi wane julli juma yi di ko wan julliti réew mi ak bitim réew fa tabaarakallaa moom la ñu dalal xanaa kay di ngeen ni da ngeen ko dalal ngir laaj ko ci émission yi nu mu koy doxalee déedéet ndekete wolof nee na woon nit ñaar la ñaareelu pàccam boobu nag mbokk yi moom laa bëgg ñu àndandoo découvrir ko ci moom fore nañ ci weewu bay ni Serigne Ndiaga Seck gannaaw xam-xam boobu muy wax ci média bi amee na nag xam-xamu paj di médecine traditionnelle ci wàllu googu nag ci lañ ko dalale war a séq ak moom waxtaan mu génneel ñu njariñ loo xam ni askan wi soxla nañ ko lool Sidi Mokhtar ñu ngi lay nuyu salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Alaaji Ndiouga maa ngi lay ziar di ziara waa Shabiba TV tabarakallahu aju ci kër Serigne Abbas Sall ak suñu xarit ki nga xam ni Serigne Abdoul Fattah yitteem yëpp mooy rek lépp lu baax ci réew mi bu ko waxee ñu jëfe ko fexe ba ñu koy teg bët itam loolu yàlla na ko yàlla sàmm njabootu Serigne Abbas yëpp loolu daal mooy sunu nuyoo ci yëf yi. alhamdulilah macha allah muy lu am solo kon gis ngeen ko kooku miin kër gi la kon bii du njëkk bi yoonam gis ngeen fi mu jaar ci kilifa yi samp télé bi di Serigne Abdoul Fattah Sall ak équipe bi mu teg ñu fas yéene nag di jëli njariñ fu mu nekk rek mbokk yi di leen ko wan mu fekk leen ci seenub saal Serigne Mokhtar ci ak njàlbeen li jaaxal ñëpp nag laa la bëgg a njëkk a laaj. mooy wàllum paj mi nga xam ne tudd naa ko muy médecine traditionnelle nan la dikkee. waaw ginnaaw bu ma nuyoo nag ziyaara émission bi yàlla na yàlla dolli ko ndam ndax xam le njariñ rek moo fi indi woon Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy fexe ba bi mu fekkee nit ñi nekk ci ay jafe-jafe nekk ci jaahiliya parce que ñooñu dañoo tawatoon Seydina Muhammad fexe ba xamal leen njariñ ba njariñ loolu tey mooy meññ ba jaar ci kër Seex Siraaji Malik jaar ci kër Sëñ Tuubaa ba yegg si Sëriñ Abbas kenn ku ne di xamle njariñ kon njariñ rek moo mat a xamle leneen loo xamle lu dul njariñ yàq nga ko loolu nga wax itam ci wàllu faj nit ñaar la yàlla sax ba muy defar ci nit lépp lu mu ko defal benn amut boo ko defee malformation ngay amee waaye yàlla suñ borom loxo ñaar la ciy def ñaari bët noonu la ko yàlla tegalee àddina bi mennum kenn ki nga xam ne dafay wax moom rek la def benn parce que xam ne ni danger la muy gémmiñ boo xoolee ci jëmmi nit gémmiñ danger gu mu danger moo tax yàlla def ko benn ñaaram ëpp na loolu nag moo waral ñu am lu nu yàlla def mooy c'est Alaaji Ndiouga loo bëgg a doon ci àdduna bi mën nga koo doon est-ce que xam nga ni àdduna bi ñu fiy ñëw yaramu neen leen fi ñëwee waaw dina naqaree dégg ci ñëpp nag parce que boo ko globalee am njàngale la du teggin da dul am foofu waaye ngir jàngale ñëpp yaramu neen lañ fi ñëwee liñ fi doon ñoo ko incarné waaw gis nga boo déggee ñu ne la yàlla noppi na il faut nga comprendre yàlla noppi na mooy loo bëgg a doon ngay doon noppi na dootu ko defaraat yàlla pare na ci lépp installé na bépp logiciel ci biir doomu aadama mooy waral ngay gis nit ki doon xale bu ndaw doon liir màgg dem ba doon doctorat ci matière ba mu doon ñàkk gëm yàlla nag mooy nga jàpp ni warumaa mën a doon nangam waaw bi ñu doxeelee loolu suñu waajur yar nu teg nu ci fi mu nu war a teg malgré njàng ma soriwul waaye nag tabaarakallaahu
xam nga xam-xam yàgg dégg judut fàtte mooy xam-xam. barkeel gaa ci am solo. looloo nu jàpp. sunu borom dimbali ba sunu wéyjur am ci yu nu teg am yu nu xam ci moom. am yu nu mu doon dundee. loolu itam motivé nu ba jàngunu métier bi ñu demee ba ni dañ koy jàng leneen lañu jàng. nga xam nga ni ngaay mexe lan dëkk. fa la nu yaroo. xëy na sax bii nga wax ci faj. ak animation bi moo feeñ. waaye professeuru cordonnier laa. maanaam du ma sax yu ndawaan yi doctorat maa ngi ko am ci dàll. kon daal ak lu jëm ci der ñun mën nañu am dàllu ngaay kon. bu fii buñ ma joxoon lañ set ak kol léegi. yëpp dinaa leen solol daal. alhamdulilah ak der macha allah. loolu yàlla loolu laa mokkal. moom laa jàng moom laa maîtriser moom laa xam. waaye damaa jàpp ni. doomu aadama ju ci nekk ni ma la wax ni la yàlla installé na lu ne ci boppam. gëstu dana ko waral. bi ma jàngee ba génn. jàng métier ba génn. départ jóge fii ci seen réew mi soriwuma dem ci ay mag fekk na sax booba maa ngi nekk ci liggéeyum dàll mi waaye bi ma paree itam ma daal di dem ci rajo ak télévision mësuma ko jàng fenn waaye ma gëm ni sunu borom jàngal na nit avant que muy jàng waaw li mu installé ci sa biir boo ko déclenché dana fort boo ko yee rek mu yeewu kenn mësumaa jàngal rajo kenn mësumaa jàngal télévision ak ni nga ko mënee macha allah. waaw far sax ba may koy defi bis boobu tenue de travail laa sol gis nga nit ku jaar fa mu jëm fa nga xam ni foofa la war a dëkk foofa la war a dem nga tegu ca yoon wa dara du la baare ci laa demee TFM RFM boobu moo am dem ci oustaz Mouhamad Lamine Donde yàlla na yàlla yeesali ma dem xam nga borom xam-xam bu toll noonu dem ba nga koy yéem ci xam-xam waaye nag la ma baatin lay baatin mooy la ca biir ba ma def loola du ma ca dugg ndax loola yonent bi moo ma ko def loo sallallahu alayhi wa sallam bu ma ko def loo bis boobu mu ubbil ma yoonu RFM bi ma yeggee suma benn xarit bu ñuy wax Kambel Dieng laa fa xam yàlla boole woon moo ma boole ak Donde ma dem ci Donde wax ak moom ñaari baat laa wax ak moom rek xam naa xekkam bi xaw ko frappé mu ni ma tey laa lay dugal ci émission bi kon daal sa njëkk bi dugg njëkk bi def émission loolu la ok ma ñëw toog bi ma defee émission mu ni ma tey nga fiy liggéeyee mel ni yàlla daf cee def mbir te booba dafa tawat yi mel ni yàlla daf maa booleeg moom ba buy nelaw man lay mujj a waxal parce que maa ko doon toppatoo muy lekk di naan di def dara loolu dama cee jaar rek pour wan la nit ku ne pour nga xam ko am na luy nelaw ci biir am na luy nelaw mu yeewu ci laa daal di calculer ni ndekete kon am na leneen li ma jot a gëstu denc ko ci ay këyit ndax yàlla damaa dimbali woon ba ma inspiré wu ci wàllu émission faj ndax damaa gëm ni mag ñi dafa am nuñ doon dunde waaw xam nga mag ñi sunu garab yi ñuy dunde yooyu yëpp wutaloon nañ ko lu muy faj te yàlla loolu la wax nee na binduma dara ngir hasard déedéet garab gu ngeen seen niim mii ngeen seen am niimaa ñu naan comme niim mu weex mii ngay seen loolu rek mag ñi daawuñu ci féexlu rek waaw mag ñi dañoo comprendre yàlla xam ni du féexlukaay rek boo ko tegee ci kii bi di ko féexloo rek am na leneen lu mu mën a def am na garab gu ñuy wax akasa waaw akasa waaw akasiya def naa la ko tubaab di tudde waaye akasa lañ ko xamee boo ko gisee day xob yi day xaw a wuutee ak akum niim mais amatu bëreetul sax nag xaw mel ni xobu saab-saab xobu saab-saab noonu lay mel moom am lu muy faj gis nga garab yooyu daan sax ci kër yi noonu la nit ñi daan dunde ma inspiré wu nag ci yenn mag ñi ma dem laaj leen ñu xamal ma ni ma mag ñi boo gisee juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukki at ñu ko daan dund daawuñu feebar te ma aman ci maam joo xam ne dund na téeméeri at ak juróom-ñaari at benn yoon la musa pikiroo ci àddina Allah te du aayam bi muy dem màkka la musa pikiru te bi muy dem màkka téeméeri at yi ñetti at ci manqué te mi ngi dese kàttan aj na ba aj gu ko yéem sax gu yéem ki mu àndaloon ndax kooko sama ab taawama ko mag waaye kooka moo ñëw ci aj ga ni moom góor gi daf ko yëm ndax moom mottale te mu leer na ko ni matalul mu waru leen kon garab yi nga xam moom la ñu am mën naa jariñ nit ki ak lekk yi dundin gi ñuy dund xam nga buñ naan nit léegi kenn dundatul nanga yàlla bindewul addunaam noonu yàlla ni mu binde woon addunaam ba tey noonu la ko bindee nit ñi koy ñoo teggi ko fi yàlla tegoon nit ñi dem tegu fa leen neex moo tax gàtt fan yi du yomb feebar yi installé wu ci biir nit ñi garab yi yàlla installé ci biir nit ñi toog ci suufu garab gi rek am lu muy faj waxuma la faje xoolal nim mi ma la tuddal léegi tey boo gisee ku sibbiru
waaw aw siburu bu musaana tàngat yaram ñu naan tubaab yi da ngay dem ñu samp la bitir pour tàngaay bi wàññee ko ba ñu doog a faj moom dañoo ragal siburu ñoom tubaab waaw ñoom tàngaay bi moo température la ñuy jëkk a seet fajuñu la de température bi la ñuy wàññi parce que dañ ni bii température mënu ko amee di am jàmm nañ dindi température bi ba sax yenn saa yi waaw dañuy tàngal dañuy jël am morceau di ko tooyal ko di ko ci raay mag ñi ni loolu duñu ci fekk daggalum niim rek tëdd ci niim mi mu naan lépp tàngaay wa ba tey mi ngi koy def ba léegi da koy def akasa rawatina ko bu sa bopp méttee méttee métti métti ba mënatoo def dara dagg ko rek takk ci bopp bi xool waaye léegi ku ko def léegi ñu ne dof nga waaw te da nga daan dugg ci kër fekk ab jeeg ñu takkal ko akasa ci bopp bi muy lëfër lëfëri balaa ngoon mu naan méttitu bopp wépp parce que méttitu bopp dafa am yu ci bari yu ci nekk sidit daf koy def waaw ay rab daf koy def problème daf koy def nit ku am fanaane ñàkk a nelaw soxla soo xam ne fajuwut wala loola teree nelaw loola jàpp la wala am koo xam ne dafa am rek méttitu bopp moom bu koy daaneel waaye bu weesoo téere yi ñu daan takkal nit ñi ci xeeti garab yi ma la wax lu ci gën a gaawee noonu amul parce que moom loolu yàlla da ko bind xam nga yàlla suñu borom dafa yéeme yàlla su defaree njuga defar na ñaar fukk ak benn yoo xam ne njuga war na koo mën a def moo xam nag ban la ci yëngal moo tax leen saa yi sax nga defe ne da ngaa aay wala kile déedéet dañ ko installé ci yow. daam bu doon nelaw rek yeewu. Serigne Ndiaga Seck mbokk yi ñu ngi dalal El Hadji Ndiaga Seck bi ñu xamoon ci waxtaanee xam-xam bu diine ci TFM ak rajo yi ñu demee waaye tey moom dikke ne leen foo xam ni xaaru leen ko fa woon waaye ndekete nii la nit mel dégg ngeen ko ci waxtaanam nee na yu baree bari mi ngi nelaw ci biir nit bu yeewoo rek daal di def mbir Serigne Ndiaga dugg nga ci garab yi génnee nga ci ay xam-xam di ay njariñ tey jii bu ñu jàngatee am na feebar yu bari yu ñu xam tension diabète yu demee noonu nga xam ni siiw naa siiw ba dañ naan hôpital boo dugg mën nañ la ko faa fajal waaye nit léeg-léeg mu am feebar boo xam ni du ko bëgg a wax ak ku dul doomu ndeyam wala xarit boo xam ne day sori nañ lool ci waxtaan muy feebaru biir néeg ñu baal ma kàddu gi am na yoo xam ne neexul a leeral waaye feebaru biir néeg Serigne Makhtar ndax denc nga ci ay pexe feebaru biir néeg dafa bari nag maanaam góor goo xam ne biir néegam mënu ca dara dafa tële waaw wala li ñuy wax impuissant waaw wala faiblesse sexuelle gis nga tubaab ay point la ko tuddee parce que benn bu ci nekk ak sa morom bokkuñu maa ngi lay wax ne impuissance mooy ku ca mënul dara mooy ku ca mënatul dara faiblesse sexuelle mooy koo xam ne manqué le daa manqué le waaw ndax loolu am nga ciy pexe waa kay bala may ñëw ci loolu dafa am yu ñu tuddee feebar te du feebar comme diabète mi nga wax waaw du feebar waaw du virus bu ñëw dugg ci yow moom la ñëpp jàppe feebar waa ci aw yaram dafa am benn cër bu daan liggéeyatul moom la ñuy wax pancréas waaw di gàddaam waaw gàddaam tey raxas gàddaam moo daan segg yow da ngaa jàng médecine tubaab yi waaw gëstu yàgg dégg judut fàtte am naa suma ay xarit docteur damay dem ci ñoom ma laaj leen nangam loolu moo ko tax a jóg dem ci ñeneen ñi nga xam ni dañu miin garab ñu di ko bind di enregistré di jàng di ko jarabu nit feebar ma jox ko mu tane léegi ma ne kon kat ndekete nit ñi kenn ku ne am na loolu yàlla te mais bi ma la wax nii tey waaw yaa ngi woon ci diabète mooy du feebar parce que virus la tubaab tudde feebar waaw virus mooy lu comme ni am soj di dale nit wala siburu wala am na feebar bu fi ñëw fan yee ñu ko xaw ma deng la xaw ma virus loolu mooy ñëw ci dëkk bi rek song ñëpp dal leen jaar ci ngelaw li loolu virus la loolu après dañuy dindi doomu jàngoro bi moom lañ naan doomu jàngoro mais diabète amul doomu jàngoro moo tax du neex a faj ci tubaab parce que amul doomu jàngoro tubaab danay rey doomu jàngoro bi mais bii benn matériel boo ne ci tubaab day mel yow da nga ko mën a faj du ma ni mën naa ko faj ndax man du sëriñ nee naa la samay gëstu ci laa nekk ba léegi ba xam qu'est-ce que yàlla lan moo xew pancréas lan moo tee doxatul waaw mi daan segg gàddaam ma di ko topp bañ wan ma ne li pancréas di dunde moom la nit dundeetul li mu toog lu yàgg gisul lekk googu daf koo paanloo ba pare muy jël ci lu mu war a jël tuuti mu cay jël lu bari comme sàngara benn góox du la màndal ñaari góox du la màndal ñetti góox du la màndal waaye bu demee juróom-ñaar lee nga màndi
déjà léegi kon sàngara du màndale ni nga ciy naane moo lay màndal waaw acca loolu leer na déjà léegi loolu pancréas am ko dem ba feebar parce que li muy lekk doyut te li muy lekk ci leneen moo gënul ci moom loolu nag feebar ko ba éléments yi ca nekk dafa am ay éléments yu ne ci biir ay sidit la parce que yàlla cër bu mu defal na ko ay sidit yu sew sewaan yu nit dul gis tey boo ko xoolee sa bët bi bu ñu ko ubbi woon wan la ci kii yi ñuy xoole di nga gis sidit yi ko téye léegi nag yooyu mënatul a dox pour segg gaag yooyu ma ni kon faj mi foofu lay war a doone mooy nañ faj pancréas mu wéraat mu dundaat mu am jàmm démarré waat di kon mënta wér bu ko nit ñi wax ndax yàlla nee na bépp feebar bu la jaaxal nit ñi ñoo naan yàllaa ci des waaye man ku ñëw ci man xam ni desuma ci man pare naa yàgg na man laysa laha min dunillahi kaashifatan waaw sëñ Ndiaga ñu ñëw ci biir néeg bi léegi feebar boobu loolu laa lay wax ni la du feebar tension waaw itam du feebar tension du feebar du virus parce que tey tension bu doon feebara benn feebar lay compter ñun la sa tension day yéeg rek kay am waaye léegi nga déggaat benn ñu la tension day wàcc kon loolu mooy lan daa am lu doxatul rek déjà sidit yi moom sax la ñuy wax tension artérielle waaw mooy sidit yi dafa war a circuler fu ndox di jaar war faa jaar fu leneen di jaar war faa jaar deret ji di circuler dem ba yàgg am ci fenn fu fat bu fa ndox ma yegg see day wëri dootul jaar foofu mu war a jaar ñuy am nga artériel foofa ndox ma jaaratu fa foofa lan lay mujj def mooy day mujj paralysé kon am na lu doxul loolu sax fii nga wax ci néeg bi mën na koo indi waaw am nañ relation mën na ko indi parce que si néegu góor ci sàkkaraam ci ak sidit rek la du yax du yàpp du dara ak sidit la day sidit gu mag rek waaw kon bu fattee la fa daan ñëw di ko indil yëf ya fat defe naa ni moom gaañu da koy indi maanaam bu deretam yegg seetul nam daan yegg see bu boobaa yow loo ci man loolu dinaa ci ñëw ci man gi mais dama la bëgg a indil yi nga xam ne moom moo waral mbir mi am bu ko dee nit ñi bàyyi ci xel li ko waral nag weesuwut lekk yi ñuy lekk façon bi ñuy lekke heure yi ñuy lekk ak naka la ñuy lekke ak lan la ñu war a lekk mag ñi ci Sénégal tàmmoon nañ di lekk goo xamee ni benn sidit du fat tàmmoon nañ di lekk goo xamee ni pancréas du yàqu tàmmoon nañ di lekk goo xamee ni sa xol du am problème déjà léegi yooyu nag bu xësee réglé wu comme yan mën nañ ci am ñaar wala ñett rek ndax mbokk yi cere mu nag bu mum saab-saab cere daana kenn bëggatu ko di dañ am naa gis naa kooku bu ko lekkee biiram métti ok xam nga déjà kooku yarul boppam ci nangam parce que tàmmatu ko mais cere ju ànd ak bu mum saab-saab moom la tubaab yi changé naan ko nabedaay pour bañ ñu lekk ko ñoom ñu di ko lekk te mbumum saab-saab mbir a ngi ci moo xam ne soo ko xamoon dootoo lekk dara te defoo ko ci est-ce que fi ne nii dinaa la ci may boobu mbumum saab-saab ngay wut rek xob yi weer ko ci ker ba mu wow weer ci ker ba mu wow ci ker gi lay woowee du woowee ci naaj nga jël ko dëbb ko def ko sa sunguf ataay sax bu ñu la ko joxee coxal def ci saab-saab mbumum saab-saab lu mu jëriñ bokk na ci lii circulation bi daw ci yaram wi mu yore ko bokk na ci pancréas mi am problème mu déclenché ko mayaat ko doole yee sidit yi ca biir bokk na ci li nga xam ne day régler xel dafay régler nit xelam ba doo am tumeur doo am tumeuru bopp ndax mettitu bopp yenn saa yi mu jox la tumeur waaw stress ak lépp stress mu sap-sap dafay def loolu bokk na ci ay yax yuy metti nga xam ne xamoo lu koy metti lu ne diwoo nga ko lu ne dàmp nañ la ko comme sama yos yi waaw boo dee utiliser mbumum sap-sap dafa am benn liquide bu ci nekk benn affaire bu ci nekk boo xam ne day dugg ci yax yi moom itam noonu lay def bi ñuy wax yàlla na ma yàlla jéggal daan ci dellusiwaat fàtte naa turu garab bi waaw defe naa ni même mbokk yi sax góor mi mbokk yi yaakaar naa kenn ku ne mi ngi naan kii animateur bi sax na noppi bàyyi ko muy wax rek ndax li muy wax lépp njariñ la kon njariñ yi bari na lool te lu wér mooy mënta xaj ci benn émission waaye dafa am bu soxal nit ñi lool mooy bi ma laal léegi
sëñ Ndiaga nañ dugg ci biir néeg bi. waaw loolu feebar boobu itam dinaa la wax dinaa la ci wax lu bari. bari na ci ñu naan feebar la du feebar. déedéet damaa néew doole la ñuy wax te du loolu du néew doole nit mën naa ponkal entraîné ba jàpp ñu jox la jigéen doo ci man dara. waxuñu doole kii ni kattan la tudd. néew kattan. kattan bokkewul ak doole rëyaay dara. waa léegi kattan xam nga ci ay jamono daa nga dégg ñu diw benn yax la de. waaw benn yax doo nit amul benn yax rek. benn yax kattan ga lañ la ni benn la. lépp a àndandoo bu la dóore day tuuti nit ku ndaw lay doon. mais bu la dóoree nga yegg suuf. parce que siditam yi dafa correspondre ak yaxam yi ak lépp loolu yëpp fexe ba àndandoo dëgër ñu ni benn yax la. te loolu mën naa feeñ ci biir néeg. mooy am léegi nag nit ki mën naa entraîner ba rëy mas naa ci am kenn ku ma dajeel. mu ne ma man damay entraîner damay def lii damay def nii mais sëñ bi daal sama problème mooy dama néew doole sëy ma ne ko entraînement bu bari sax dafay wàññi doole yi sëy. waaw. ma def ni gars yi ku ci bëgg a takkub seet sax. da ngay dafay wàññi doole dafay wàññi xam nga lu tax. ci biir yaram. dafa am yu ñuy séparé boo entraîné. néew ma entraînement baaxul parce que li muy def bari na. mais dama lay wax conséquences yi muy indi rek. boo entraîné bay jàpp noonu musculé gis nga musculé googu ak kattan ga dañuy ànd da koy récupérer fële yóbbu ko ci yaram wi mu musculé ko. kon de musculé baaxul. mu wàññi ko ca suuf ba nga xam ne la nga waroon a musculé ci kaw ca suuf daf koy yóbbu feneen daf koy utiliser pour leneen bokkewul ak mbër yi entraîné xam nañ loolu léeg-léeg nga gis ci mbër moo xam ne day naan ay kii ba ponkal rëy mais day xam ne amul kattan. waaw loolu moom ñii seetaan sax dañ koy xam. mais léeg-léeg mu dem nag arrêté loolu ñun la dégraissé wul. waaw dindi lépp après nga wut kattan di xëcc ay buum di def nangam ba nga xam ne di nga am kattan doo rëy mais di nga am kattan googu nag bokkewul ak kattanuk sëy ba tey kattanuk sëy li ko gën a mën a yàq ci doomu aadama wax naa la du feebar. mooy sëy bu bari. sëy bu bari. ni ko lislaam teree noonu la ko yaram teree ñàkk sëy mën na ko yóbbee nag nit. waaw. ñàkk sëy baaxul. waaye bu ëppeet baaxul. sëy bu bari. dinaa la ci leeral tey surtout jigéen téeméeri sidit la am góor am téeméeri sidit. waaw. jigéen juróom-ñeent fukki sidit lay dunde ci góor. góor fukki sidit. loola waral ngay gis góor ñi sax ñëpp lu ñu dee. waaw. meer boo fi dem ñun la jëkkër ja yóbbu nañ ko Yoof mbaa ma nga Tuuba parce que jigéen day dunde góor ñu baal ma de foogu ma ni jigéen ñoo rey góor ñi mais demal ci kër yi rek kër goo dem ana sa papa mu ni sama papa gaañu na. man damaa def surtout ci ji jamono liggéey géeg yooyu la. d'accord loolu itam boo ko boolee. lee dafay garaaw méttig liggéey du wàññi kattan dana la sonal nag dana la coono. waaye sëy moo gën a gaaw a mën a wàññi kattan bu baree parce que sëy sidit la góor gi la jigéen ji di dunde gisoo ab jànq tey ku gëjee sëy nga may ko jëkkër ja sëy ak moom ndox man dem ca moom pendant 1 mois mu fees del. waaw loolu. parce que brut lañ ko jox. non dafa am loo xam dama bëgg nga comprendre ko. est-ce que problème bi am ci sëy nag. mais yow xam-xam ngay wax de. ci néegu sëy. gis nga daanu yu bari. yàlla maa ngi jéggulu ci kàddu yi. dama bëgg lu ma ciy wax rek nit mën koo bàyyi xel jàpp ko. jëllu yu bari xam nga mango goo xam ne da nga ko fekk. mu ñor ba rutti. waaw fa mango ba nekkoon nga dem xool ko. du génne jooy. du ko génne. waaw parce que moo ruttil boppam. waaw. mango gee ñor rutti. waaw du ko génne. léeg-léeg nga fekk ak mango nag nga yëngal ko mu wadd. waaw boobu itam. maam nga gësam ko. waaw léegi itam. la muy génne ci njooy du bari parce que ñor na mais mënagul a wadd.
mais léeg-léeg nga dem ci mango goo xam ne daa xaay. waaw mango yi daa xaay. gu ñoragul mango ju wert ji. mag ñi daan wax naa mooy mango ju wert ji. nga dagg ko rek njooy génn. waaw. sidite ngoog saa boo daanoo ak sidit dagg na. dagg jëm fan. xanaa dana defar waat. néew kattan laa lay indi. inna lillahi. moo tax góor gu ci moytul première deuxième troisième Yoof nga jëm mbaa Tuubaa daanu bu njëkk boobu mooy mango gi nga xam ne ratal na boppam. maanaam ñor na ba. ñor na ba wadd. kon boobu normal. boobu garawul. boobu du la wàññi dara. mooy chaque jour nga fexe ba dóor benn sax mën nga ko. boo dee lekk li nga xam di ko dunde normal man nga chaque jour nga sëy benn yoon du la wàññi dara. mën nga ko dund juróom-ñetti fi kat du la wàññi dara. maanaam bu lekk ga baaxee. bu lekk ga baaxee. te ngay sëy benn yoon moytu yu lekk yu bon. mën nga sëy chaque jour du la wàññi dara benn yoon. góor ñi man nag loolu baaxu bariwul parce que dañ naan sama première bi 5 minutes lay def kii. góor wër te yàppandi ba. waaw kay ak première am. chaque jour muy def ay 5 minutes. ah loolu am ay pexe parce que li nga dundee moo baaxul. Nobel dina ko def di nga nopp nit ba 5 minutes rek ngay def ci moom daanu waaye nit bi bu nekkin wi yàggee. war ngeen mën a def longu temps boo xam ne. moo tax l'islam dafa garaaw la nga soxla di nga ko am. waaw préliminaire yi l'islam doon jàngale am na góor ñu mënatul yooyu léegi loolu duñ ko def sax léegi pour buñ koy def rek sax dañuy daanu kon koy góor googu normalatul. léegi yow kooku loo mën ci moom. war nga mën a def lépp non damay digle. yi nga suñu temps après doo ko ñëw ci garab mayetul ñu développé. foo nga dimbali ki nga xam ni. am na problème ci néegam te mënu ko wax ba ñun ñu waxal ko ko. mooy premièrement kooku loo mën ci moom. premièrement mu bàyyi lekk gu bon. na bàyyi lekk gu bon. gis nga hamburger. waaw ak yooyu ku ko ci moytuwul guddi. waaw. doo mën dara ci jigéen. ma def yooyu dañ ñu daa oyof. aw yaram dong la lay jox. boole ci fatt say sidit parce que pat la. waaw ok waaw. te mag ñi dañ daan nandalu sax pour seen circulation sanguine mën a daw. mën a retourner di daw nandalu mooy gàjju. déedéet mooy naan lu daw sa biir. bokkul ak gàjju. pour que circulation bi non dafa am yuy daw biir yu baax. léegi tere nga xeetu pat yooyu. waaw ak lan pour dimbali nit ki. ak lekk yu niin yi. waaw. ak lekk yii bouillon yi ñuy defar. yooyu du yu baax. léegi nag ma ñëw ci yi nga xam ne nit ki mën na koo dunde waaw kay ngir mën a am njariñ ci néegu sëy. ngir mën a am njariñal sëy. waaw wax naa la léegi dugub. waaw ju mu mën a doon. ju mu mën a doon waaw. dugub ju mu mën a doon waaye suunaa ci gën. xam nga nag man damaa xaw a wolof. waaw suuna dugub bi suuna mooy pepp bu sew bi. waaw mooy dugub jooju. waaw ñuy def laax ak cere ak nangam. daa nañ defal laaxi mboq ak laaxi cere ak waaye dugub bi suuna daal. bokk na ci liy jox léeg-léeg nga gis aw yoru fas mu bari doole di tëb ñu naa la fas wi dafa pepp. ndax pepp lañ koy jox dafa am kattan. kon baax na ci nit. baax na ak lan léegi nag loolu itam. nga di ko def laax. waaw baax na bu ànd ak laaxub daqaar moo ci gën. waaw ñu jàmb daqaar ji defal la ko ci faay. loolu dana wex di. walam caf na. garab du neex. caf na de mooy xobi daqaar yaakaar na. waaw loolu du neex de. nit ñi lekkatuñ ko. te moo ne ni mu neexee ëpp na. nit ñi ñoo transformé seen neex-neex yóbbu ko ca beneen neex-neex bu leen di gaañ. waaye boobu dara dàq ko. léegi kooku Serigne Ndiaga Seck. waaw am caf na. baax na ci loolu. waaye bi ci gën te mën a maye kattan nag. mooy cereeg ndox. cereeg ndox wala cereeg meew. cereeg ndox meew daa amatul. meew a ngi ci biti gi. waa ji jëlal meew léegi nga def ko ci café nga xool na muy def da ngay xam ni lii am na lu ci xew du meew rek. gaa yi sax nee na ñambi ji la ñuy defar mu naan meew la. ëpp naa def de. waaye nee naa leen bu doon ñambi sax baax na ndax puloox dara gënu ko waaye cereeg ndox moo gën ci kattanu góor. fi mu ne kon daal cereeg ndox day dimbali nit ci néegu sëy. waaw képp ku naan sama sëy dafa am problème dama kilee jëlal 15 jours rek nga arrêté ko bañ a sëy bañ a def dara. nga téye cereeg ndox. saa yoo reeree ba noppi bu fekkee ni da nga bëgg a lekk. parce que cereeg ndox mënoo ko reere chaque jour. nga wut ci benn kopp rek def ci ndox fexe ba mu jàll boo ko mënee di reere chaque jour moom moo baax. cereeg ndox boo xëyee naan fonde ba fees. mbaa nga togg laax ba fees.
parce que ñaari heure yooyu ñoo gën a am solo ci luy mayee kattan. waaw mooy booy tëdd ak boo yeewoo li nga dugal ak li nga mujj. waaw doo seere. station artérielle doo ko am. te cere biir bu mu fanaan jàmm doo nga ciy fanaan. loolu la mag ñi wax. jërëjëf El Hadj Ndiaga Seck mbokk yi seetaan Shabiba TV kilifa lañ dalal borom xam-xam ñu xamoon ko nag ci waxtaane diine ci télévision ak rajo yi waaye ndekete la wolof ni woon nit ñaar la mbaa sax yu bari dal na ko génne na nag beneen bi ci moom mu daan ko nëbb xëy na wala amuñu woon occasion jàkkaarloog moom mu génne ko seen émission Xamle Njariñ nag dalal ko mu yaatu ci dënn lool macha allah génneel ñu loo xam ni sax wax dëgg yàlla kawe na sunu njort mbokk yi nag ñu ngi may signaler malheureusement ni waxtu waa ngi jeex kon damay delluwaat ci moom rek xam naa ci 30 secondes rek sang bi kii seetaan mi ngi naan waaw kii fu mu ne ci réew mi ak su ma ko bëggee jot nu may def sa numéro téléphone sëriñ bi. loolu bala nga koy tëj. parce que wax naa cere. ak lekk laa wax. mais luy xayma a may góor kattan dinaa la ko tëjale. mooy li ñuy wax jinjeer. jinjeer mais. jinjeer. Amérique sax boo fa demee léegi dañ koy booleeg lem ak citron. ak nangam dañ ni boo ko dee naan doo feebar. gëstu naa ci c'est vrai. jinjeer mii. ak limon. lem. nga boole ko kii ko segg ko di ko naan. di nga am kattan di nga mën a nekkaat doomu adama te dooy feebar lu bari. petit cola. moom dafa garaw. grand cola la. ak lan. parce que boo ko bëggee am kattanu sëy. dëgg-dëgg léegi rek sax nga xam ne yow nekk nga góor normal nag laay wax. parce que loolu dafa tuuti mënul faj ku feebar. ki feebar dafa war a dem faji feebaram ba pare. te kooku bu ñëwee nga faj ko yow. déet man du ma fajkat. waaye di nga ko tegtal. dinaa la tegtal daal lu lay dimbali. après petit cola. petit cola boobu. da ngay wut benn petit cola. fi ne boo nekkee góor normal. tey amoo envie sëy nga bëgg sëy bu dëgër. nga xam doo gaaw a daanu. bëggoo gaaw a daanu. jëlal petit cola ñetti petit cola. nga naan kuddu lem. lekk ñetti petit cola yi. naanaat lem naan ndox ba fees. jërë ngeen jëf mbokk yi doon topp Xamle Njariñ ci seen télévision Shabiba TV mi nga xam ni moo jël comme slogan yeewu te yeete yaakaar naa kuñ fi dalal rek ci fànn goog nga waxee mooy yeewu nga yow bala ngay toog fii waaye yaa ngi yee nit ñi loolu la Serigne Ndiaga Seck wax di ku jàmbare macha allah ñu xamoon ko ci waxtaan ci diine waaye tey nag génn nañu foo xam ne damay ragal nag télé bu ko woowati ci wàllu googu la koy waxee ndax maîtriser na ko macha allah ñu lay sant la gërëm sëñ Ndiaga di sàkkuwaat ci yow it beneen jotaay ndax wax dëgg yàlla bu ñu gisee doxin wi xam nañ ne bu doon téeméer benn bi sax génnagul ba jeex loolu ñu ngi koy sàkku ci incha allah kon mbokkee xarit yi ñu ngi sant yàlla bu baax di wàññeeku nag di gërëm suñu techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jokkale ak yéen Fall caméraman moo nekkoon ci caméra yi macha allah di ñu jokkale ak yéen waaye di sant di gërëm Momar Prosper Gueye bi nekkoon ci son bi macha allah li ngeen fi dégg lépp mu leer ay pexem la Serigne Modou Kara Seck nekk ci régie ba di ñu jokkale ak réew mi ak bitim réew seen mbokk Ndiouga Mbengue nekkoon fii ci waxukaay yi di leen jox dig daje ci beneen numéro Xamle Njariñ fii ci Shabiba TV wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.